toog ci jotaay ziar mu ne man ak yéen ñëpp àjjana lañ jëm ñëpp taalibe yooxu mu ne déet du man maa leen ko warlu waaye alquran moo ko wax alquran moo ne ku mel nangam ak nangam ak nangam àjjana nga jëm mu ne bi ma seetee suñuy jikko ma xool li alquran wax ma gis ne ñun noonu lañ mel kon ñun àjjana lañ jëm bàyyi ñun ba mu waxee loolu dana ma ubbil fenêtre mu diri ay sembaanam ci lii ma bëgg wax yàlla ma wax ci alquran ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanun wëlli yu yàlla yi amul lu ñuy ragal amul lu ñuy tiit bis penc mu mel ni dañ koo laaj ne ko ñooñu ñooy ñan mu ne alladina amanu wa kaanu yattaqun mooy ñi nga xam ne ragal nañ yàlla te ragal ko imam Shafii yi ne bu fekkente ne borom xam-xam yi nga xam ne ragal nañ yàlla di moytu tere yi di def ndigal yi su fekkente ne duut ñoom ñooy wëlliw yàlla yi kon yàlla amul wëlli dafa bëgg a wax ni ñooñu ñooy wëlliw yàlla yi daayira boobu boo fa duggee da nga fa fekk ak imam Ahmad waaye rafet jëflante ak jaami yàlla yi te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne alxalqu iyaalullah mbindeef yi njaboot ak yàlla lañ ahabuhum ilallahi anfaahum li ibadihi wala li xalqihi wala li iyaalihi boo ci jëm boobu dem mu ne ki gënal yàlla ci mbindeef yi nag mooy ki nga xam ne moo gën ci mbindeef yàlla ci teral leen ci sàmmwante ak seen masla mu jaral leen lu nekk kooku ci wàllu yi la bokk bàyyi ñes radiyallahu anhu wax ne wilaaya amut màndarga muñ koy xàmme nit nga gis ko rek xam ne kii wàllu yi la mu ne duut lu ñuy bind ci jëm mu ne waaye bu fekkoon dina am màndarga mooy rafet nu ñuy jaamoo yàlla ak rafet nu ñuy jëflanteeg jaami yàlla rafetal jëflanteeg jaami yàlla El Hadj Ahmad daf ca dagg waar wu yaatoo ci suufeelum te taxu koo suuf waaye man ko wax ba andi daari rafaahullah ku suufeelum te yàlla tax yàlla yëkkati xale bu ndaw mun na koo taxawloo ci mbedd balaa mag mu baax ñu ko taxawloo xale bu ndaw bu xamagut li mu war a bëgg kàccoor mën na koo taxawloo ci mbedd mi balaa ko wëlliyu yàlla di taxawloo ci mbedd waaw ñaar yooyu sax la njëkk a tudd ñoo gën a ay ci mu gën a war a taxaw ñoom ndax ñii baax nañ ba pare dama baaxal moo koy doon kon faw ma di tànn nañu taxaw ñoom pour di leen defar kooku nag ala jax ma ne ci jikko yooyu ak ci jaamu yàlla gu wér boo xam ne bokkoon na ci ñi nga xam ne jaamu yàlla li koy màndargal bokk na ci li ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci gëm yàlla mooy ne képp bu ngeen gis muy baagante diggante këram ak jàkka ji na ngeen ko seedeel ngëm yàlla Alaaji Ahmad imaam la ci ndigalal ba li yu mag ci xalaat ji mas baax radiyallahu anhu ajmain mu jeexal depuis 1957 ba bi mu demee ba néew doole te ba léegi moo fa nekk doomam ak Cheikh Babacar Ba ñëw utu ko ci jotaay boobu mu mel ni ba léegi moo fa nekk kooku ku ngëm yàlla lañ koy mën a seedal ñëw na Kaolack nekk sama kër mooy jamono yi mu tawatee dafa weer ak lu teg bi mu tanee ñuy julli ji ci jàkka ji jumaa ji di jóge suma kër di dem jumaa ji ku xam suma kër ak jumaa ji xam nga ne sori na ñu dem benn bis bay wëññeeku mu mel ni ku xaw a sonn ma ne ko ak góor gi dangaa sonn mu ne ma waaw mu ne ma waaye man daal xaw ma jàkk jege ko ak sori ko lu ci gën ma ne ko firil ma wax jooju mu ne ma boo ko soree jéego yi yokk yoon bi gën a yokk waaye boo ko jegee tamit dem fa gën a yokk di gën a bari kooku xoolal ni muy fugloo waaye ni mu doon def ci jàkka noonu la doon def di ko baagante ci dëj yi ak takk yi ak ngénte yi ak ciit yi ak rëdd kër yi ak seeti ñu feebar ak jokk bokk yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ku bëgg ñu dolli la ci sa wërsëg waaye nga bëgg ñu yokk ci sa fan di jokk sa bopp waxtaan ci moom ay xadis rek lay doon ak i aaya moo tax daañu ko mën a jéggal parce que jikkoy alquran lay wax ne moom yàlla mayoon na ko mu jikkoo waaye alquran ak sunna man moom a tax a toog fi moom lay wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ñuy jokk bokk bàyyi ñes radiyallahu anhu bi mu tuddee Sayda Hawa doomam di rakk alxaaj Abdallah mu tuddee ko Sayda Hawa mu mag ma kii suñu mam
mu ne def naa ko ngir jokk bokk suñu diggante ak maam Awa nga xool Baye Niass mi nga xam ne mooy royuwaayu góor gi lan la ko jokk bokk jaral kooku bu fekkente ne am na taalibe bu mel ni Cheikh Alhaji Ahmad Ba su ni mel ci bokk su ko defee wàcc na Cheikh Mahi Cissé yal na yàlla yokk fanam ak wéram day wax toujours mu ne mbokkul li ko ñu bari foofu ëpp na loolu ñu bari dañoo foog ne boo bokkut ak ñoom benn maam rek bokk leen wala seen bokk foofu la yem mu ne waaye mbokk ëpp na loolu kon nag ay bind la yoo xam ne war nañ ciy jëm ñu ñëpp tey pour gën koo ndëgër la waaye ma ne damay dellu si ci mën a jaamu yàlla comme li ma tuddee rek sànq jàkk lim ci doon def loolu lay def ci guddi bokkoon na ci ñi nga xam ne tatajaafa junubuhum anil madaaji yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun yooyu yëpp jël ko ay chamailam la ay jikko guddi man bokk naa ko ak moom ay yoon néeg fanaan wax naa la tawat na ñëw fa du benn yoon du ñaar yoon di jël si ay rendez-vous mag moom ñooy bokk benn néeg ci ndigalam mu tëdd ci suma kaw naan ma tëdd ci suuf ba bër set mais góor gi amul guddi yow xam nga ban heure lay nelaw ak ban heure lay jaamu yàlla nelaw tuuti jaamu yàlla tuuti nelaw tuuti jaamu yàlla tuuti te loolu moo doon melaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo ko buggee gis muy julli da nga ko gis muy julli soo ko buggee gis muy nelaw da nga ko gis muy nelaw su ma tëddee tuuti maa ngi dégg koj-koj su ma yëkkatee sama bopp gis ko man ba ma defee suma safar wetar laa tëdd ndax xëy na jox naa sama bopp ngànt yoo xam ne sax mënoon naa koo xëtt walhamdulilah maa ngi doon jàngee ci moomun nag ci bindam yooyu waaye li ma bëgg a wax mooy guddi gi yëpp daf koy bindal mu nga kurusam mu ngay julli mu ngay jaabante di yeesal njàpp di dem di ñëw dégg nga loolu dëgg-dëgg lu am solo loo xam ne war nañ ci bàyyi xel mu di ma fàttalin ca Hamziya ba borom Hamziya di wax ne alifan ibadata wa nusuk dégg nga tiflan wa hakada nujabaaw aw kama qaala mu ne miin na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam miin na jaamu yàlla ca xaaru Xira miin julli ak naafila ak jëf yu baax yi te booba xale la mu ne waaye noonu la ñu baax ñi di mel te arab yi dañuy wax ne man shabba ala shay'in shaba alayhi ku ndaw ci mbir rek màggat ca nga gis ne góor gi li mu doon def du lu mu doon jéem mais lu mu doon tari la waaye wa kay fala te yaroo ci diggante alxaaji Saalum Diagne ak alxaaji Mansour kooku noonu rek la mën a mel waaye góor gi booy xool ci koom yu rafet yi danga fa fekk yi tamit tabe ànd ak wërsëgam ku xamut da ngay foog ne lu xat la parce que dajale wutoon waaye tamit nag ñàkkutoon dara barab ba jubluwaay la woon ci faj soxla liggéeykat la woon ñàkku jëw la doon dundee dafa amoon ay tool di bay may fàttali ko man bi may ànd ak moom di dem tool ba mu demee ba mën a tudd yor ñoo xam ne mën nañ koo taxawal muy ànd ak ñoom di dem ba at ñii mu génn àdduna boo xoolee am na ay photo yoo xam ne asmaan suma jarbaat bi moom ko envoyé waaye dem na ci tool yi di buddi ñax di xool gàncax loolu bëgg yàlla la ak bëgg liggéey ak jaamu yàlla ak roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak dundee ñàkku jë waaye amoon nañu ko teral amoon nañu ko bayal amoon nañu ko taxaw waxuma sax ca tool ya waaye am na ay njaboot yoo xam ne lu mu joxe yoon mën nañoo dagg waaye moom mu bañ ne ci loolu lay jeexal dundam boole jaamu yàlla ak liggéey daanu taxaw di laaj mosul sant kenn leen te loolu tànti ziyaare bi ak tànti gàmmu yi ak mbaaram Cheikh Alaaji Baaw doon mën nañoo seede loolu ak jàkk ji fépp fu mu laajee rek def ci yàlla la ak loo xam ne dana yegg ci liggéeyal sëriñ bi ak dem Medina Cheikh Ibrahima radiyallaahu anhu liggéeyal ko ak def ci jaani yàlla te lii ñuy wax lu ñu xam la ndax ñu ngi doon jonjoog moom ci yu bari waaye ku du moyu woon àdduna la du moyu goo xam ne du moyu lu dul yàlla la danga ko gis ci biir nit ñi fekk nekkut ak nit ñi ku du moyu lu newoon ci loxo yi nit ñi la moo tax mënoon naa nawloo wante ku nekk dara kenn mosu ko tiital dafa doon wax mu ne man lépp lu ma nit gën a bëgg rek ma bàyyi la ko mu ne ma duma forcer kenn
ci dara xataa kay lekk sax mënu duma ne ci force nit la koo xam ne xusnu tarbiya yàlla daf ko joxoon dafa mënoon a yar ci rifq ak liin ci jàpp la